Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. bokk julli di ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal xaq te di leen balu xaq tey ñaan sunu borom mi jéggale mu boole nu jéggal ci darajay sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi dénk sama bopp te di leen dénk di fàttali sama bopp te di leen fàttali li ñu fi baaxoo fàttali waxtu wu nekk te mooy ñu bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala ci di jëf digleem yi tey moytu tereem yi duñ denc di ko wax ku bëgg jàmmi àdduna ak muccuk alaxira faw da nga def lii la sa borom digal te lim la tere da nga ko bàyyi ku def safaan bi dana gis safaanub lim bëgg nañu xam ne suñ borom moo waxal boppam ne xam leen ne yàlla mi ngi ànd ak ñi koy bàyyi xel waalamu anna allaha maa almuttaqin yàlla mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy bàyyi xel di jëf ay digleem tey moytu ay tereem te yàlla day ku mu àndal day ànd ak yow ci di la dimbule ci lépp loo aajowoo ndimbal di la dëgëral sab taxawaay di la defal tawfiq ci mépp mbir moo xam ne yaa nga cay dugg képp koo xam ne yàlla ànd na ak moom day am texeeg adduna ak gu àllaaxira gu sax dàkk kon nag bu ñu bëggee jàmmi adduna bëgg muccuk àllaaxira nanu xam li nu suñ borom sant ñu di ko def te xamit lim ñu tere te di ko daw te di ko sori bokk yi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo wax ci jenn waxam ci benn xadis ne yaa ayyuha nnaas yéen nit ñi dee leen siiwal ab nuyoo tey lele aw ñam tey jokku ak bokku tey julli ci guddi bu fekkee ni nit ñi ñi ngi nelaw wala boog bu fekkee ni ñi ëpp ci nit ñi ñi ngi nelaw mu ngeen ko defee day tadxulul jannata bi salaam da ngeen tabbi àjjana ci jàmm muy xadis bu mag bu ëmb lu bare bari bu ëmb taarub lislaam waaye ëmb itam màggug diine xadis boo xam ne dafa bokk ci yi wane fondement boo xam ne xeetu jullit ñi maanaam mboolem jullit ñi seenu ànd foofu lañ ko war a tabax muy wane xeet woo xam ne dañuy bokkoo xeet woo xam ne dañuy jàppalante xeet woo xam ne ak joxe ak maye day fés ci seen biir muy xeet woo xam ne day làmboo jikko yu tedd yi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala bëgg ci nit ñi te moom la jàngal yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ñëw dinu ko jottali xadis bi mi ngi bokk ci xadis yi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam njëkk a wax bi mu agsee madinatu munawwara ku ñu wax abdullah ibnu salaam moo ko nettali moo wax ne bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñëwee madinatu munawwara ma dégg ne yonent bi ñëw na nit ñi daw jëm fa damaa jóg dem man tamit di xool nee na waaye bi ma xoolee xar kanamu kii di wax ma xam ne kii moom xar kanam buy wax dëgg rek la du wax lenn lu du dëgg bokk na ci la ma njëkk a dégg mu wax ko muy wax ji muy na ngeen di siiwal ab nuyoo tey lele aw ñam tey jokk ak bokk tey julli ci guddi bu fekkee ne li ëpp ci nit ñi ñu ngi nelaw yooyu buñ ko xoolee benn bu ci nekk wala boog ñett yu njëkk yi muy siiwal ab nuyoo lele aw ñam jokk ak bokk lenn lu ci nekk ci sunu diggante la diggante nit ak nit la benn rek moo ci diggante nit keeg boroomam muy julli ci guddi bu fekkee ne nit ñi ñu ngi nelaw kon loolu day tegtale nag rek suñ borom subhanahu wa taala nit ñi jàppoo nit ñi ànd nit ñi di dimbalante yitteel na ko toñor na ko lool moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiital ko ci ay njàngaleem bi mu agsee ci madinatul munawwara hadis bi lamboo ay baat muy afshu salaam na ngeen di siiwal ab nuyoo bokk yi bi ñu ci yàlla tànnal waxal ko boppam muy taxiyatan min indillahi mubarakatan tayiba te ab nuyoo bu barkeel bu teey bu bàyyi ko fa seen borom subhanahu wa taala yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mas naa wax ne yahuud yi iñaane wuñ leen lu gën a tar niñ leen iñaane seen nuyoo bii nga xam ne moom la leen seen borom tànnal nuyoo bii mooy nuyoo bu waa àjjana buñ demee ba àjjana itam nuyoo bii ñuy wax fii ci àdduna muy assalaamu aleykum moo fi wëy di fa dox muy baat boo xam ne koo ko wax rek
la muy tekk mooy ëmbal nga ko ak cofeel ëmbal nga ko ak mbëggeel baat boo xam ne képp ku ko dégg day mel ne yónnee nañ la wax joo xam ne day tekki am jàmm am kóolute ci sa bakkan ci sa alal ak ci sa njaboot muy baat boo xam ne day siiwal jàmm ak jàmmoo ci biir njabootuk lislaam ndax xam nañ ne lislaam la ko tax a jóg mooy nit ki am jàmm fii ci àdduna am jàmm ci àlaxira te nuyoo bi loolu rek la ëmb muy baatub assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dañuy wax ne assalaamu aleykum mooy li ci gën a gàtt waaye la ca gën a gudd mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dafa am ku ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi yonent bi dafa toog sallallahu taala alayhi wa sallam benn waaye ñëw daan ne assalaamu aleykum yonent bi daal di koy delloo nuyoo wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waa ji toog yonent bi daan ne ko fukka ngoog keneen ñëw ne asalaamaaleykum daal di cay yokk wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy fay delloo ko nuyoo ne ko waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu daal di ne ñaar fukk keneen ñëw daal di ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy delloo waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu daal di ne ko fanweer muy kon asalaamaaleykum boo ko waxee yàlla bindal la fukki tuyaaba boo ci dollee wa rahmatullahi muy ñaar fukk boo ci dollee wa barakaatuhu muy fanweer kon baat bu ëmb yiw wu bare bari la ci bépp jullit boo xam ne fàggu aw yiw doon na yitteem muy baat boo xam ne nag wax gi saa bu ñaari jullit dajee wax gi sunna la ka ca gën a jege boromam nag mooy njëkk a wax asalaamaaleykum am na ku ko laaju yonent bi kan mooy ki war a njëkk a nuyoo bu fekkee ñaar dañoo daje mu ne ko xanaa ki ci gën a yey ci yàlla mooy ki gën a baax rek ki gën a jege yàlla saa bu ngeen dajee rek moom mooy njëkk a wax asalaamaaleykum loolu nag lees di tàggatu la rek fexe ba saa boo dajeeg sa mbokkum jullit rek njëkk koo wax asalaamaaleykum wa rahmatullah waaye kon wax gi sunna la waaye ku la xas wax asalaamaaleykum waru gar la farata la waajib la ci yow nga delloo ko nag nuyoo loolu moom mooy sunna si nga xam ne bu xasee am farata daf cay daal di juddoo ndax delloo nuyoo moom dafa ñëw ci yaxub alquranul karim yàlla moo ne wa ida xayitum bi taxiya fa xayu bi ahsana minha aw rudduha benn jullit sañut mbokkum jullitam ne ko assalaamu aleykum mu ne cal waajib la ci moom mu delloo ko nuyoo wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu ndax yaxub alquranul karim la wa ida xayitum bi taxiyatin fa xayu bi ahsana minha aw rudduha bokk na ci liy tegtale na lu am solo la muy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daa waxoon ne du ngeen mën a tàbbi àjjana li feek gëmu leen yàlla te seenu ngëm yàlla mënu la mat li feek soppantewu leen ndax duma leen tegtal loo xam ne bu ngeen ko defee da ngeen soppante ñu ne ko kay mu ne dee leen siiwal ab nuyoo kon loolu day tegtale ne nuyoo lu am solo la te di ko defee ci baat yooyu nga xam ne nag moom la ñu yàlla tànnal muy taxiyatan min indillahi mubarakatan tayiba bañ fee nekk naan na nga def ak mbaa jàmm nga yendoog yooyu moom ab jàmmante la waaye nuyoo moom mooy asalaamaaleykum ki ngay nuyu wax la wa aleykum salaam bu fekkee di ngeen ko guddal na ngeen jàll ba ca baat mujj ba kon siiwal ab nuyoo mooy rafet maanaam mbaax goo xam ne ay wax la waaye bi ci tege nag mooy itaamu taam joxe aw ñam boobu moom mbaax la goo xam ne ay jëf la te mbaax la goo xam ne day gën a suuxat jikkob mën a joxe ak jikkob miinale sa digganteeg say bokk jullit te day wane itam ak bokkoo ak rafetub dëkkandoo ci diggante ñi ko seq am na ku ñu wax Abdullah ibnu Omar dafa mës a wax ne am na ku ñëw ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam laaj ko ne ko ayul islaami xayrun ban ci lislaam yi moo gën yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko ngay lele aw ñam ak ngay nuyu képp koo dajal moo xam nga ko moo xam xamoo ko ngay lele aw ñam ak ngay nuyu maay nga wax asalaamaaleykum képp koo dajeel moo xam nga ko moo xam xamoo ko kon loolu day tegtale ne joxe aw ñam wàccuwaay bu mag a mag la am ci lislaam joxe aw ñam nag buñ ko waxee lu yaatu la ab sarax da ciy dugg hadiya da ciy dugg am gan di ko teral daf ciy dugg fekk ku néew doole nga dimbale ko ci jox ko aw ñam da ciy dugg rawatina nag boo xamee ne dañoo àgg ci waxtu woo xam ne dañ koo soxla nga xam ne dafa am jafe-jafe ba nit ñi aajowoo ko leen dimbali ci wàllu dund boobaa moom dafay gën a doonati farata te
te itam ku koy def mën na koo jëmale fépp maanaam dañuy wax ne joxe aw ñam yemut ci doomu aadama yi waaye lépp luy dund boo ko joxe aw ñam da nga ci am tuyaabay ku joxe aw ñam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne lépp lu amu res wuy tooy ab saraxa nga ca mooy boo ko joxe aw ñam kon da nga ca am tuyaabay ab sarax. te it ku koy def lu mu néew bul ko xeeb lu mu néew bul ko xeeb walaw bi shiqqi tamratin. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon na ko doonte xaritu tàndarma ngay jël joxe ko te yàlla tax sax na nga koy def ngir fàggoo ko aw yiw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne kenn ci yéen du joxe ab sarax lu dul ne yàlla daf koy nangu bu fekkee ne daf koo jëlee nag fu teey maanaam bu fekkee ne li muy saraxe lu teey la maanaam lu baax la lu moom la. te bu ko yàlla nangoo daf koy téye ci loxoom di ko yar muy màgg di màgg ba toll ne ab montagne doonte ab tàndarma la joxe woon tam suñ borom dana ko tëyal di ko yaral muy màgg ba toll ne ab montagne. kon loolu day tegtale ne kuy joxe aw ñam bul ci xeeb dara loo am rek loo xam ne mën nga koo dimbalee nit ci aw ñam jox ko rek te yàlla tax. bi ci tegawaat muy wasilul arham na ngeen di jokk seenu bokk. ak bokk nag mooy ñi nga bokkal rek ci wàllu yaay mbaa ci wàllu baay seen aq moom la yàlla jiital ca aqi jirim yeeg miskin yeeg ñeneen alquran dafa wax ne yasalunaka maada yunfiquun qul ma anfaqtum min xayrin fa lil walidayni wal aqrabin door caa teg wal yataama wal masakin ba aaya ba jeex. alquran dafa wax ne dafa wax yonent bi ne ko gaa yi danañ la laaj bu ñuy joxe seen alal fan lañ koy jëmee waaye nee leen nañ ko jëmee ci seen i waajur waa ak ci seen i bokk ak nag fuqaraa yi ak masaakin yi ak ñi néew doole. kon ñu gis ne jox sa maanaam jokk ak bokk ci jox ko sa alal wala yu ni demee tuyaaba ju rëy moo ci am ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ab sarax boo ko joxee ab miskin bu ko aajowoo te bokku leen dara lu baax la lu rëy la tuyaaba ju rëy ma ngi ca waaye boo ko joxee nag koo xam ne da ngeen a bokk dara moom day boole ñaar day doon ab sarax ak jokku bokk. kon loolu itam lu am solo la bu ko defee jokku bokk nag des na ko defee ci wax ju teey maanaam dajeeg sa mbokk wax ak moom wax ju teey joo xam ne rek day wane ak cofeel ak bokkoo. des na ko defee ci jóg dem ziyaare ji ko des na ko defee ci laabiire ko boo gisee ne war nga koo laabiire des na ko defee ci bu amee jafe-jafe nga taxaw ci wetam jàppale ko des na ko defee ci bu wéradee nga dem seeti ko des na ko defee ci bu juumee nga jëllale maanaam nga bañ a yëg ne dafa juum sakkaa nag nga di ko toppe wala nga di ko siiwalal maanaam bu juumee nga mu mel ne juumut mu mel ne dara xewut maanaam. des na ko defee itam te fexe ba jenn lor du bàyyi ko ci yow jëm ci sa mbokk moo xam lori wax la wala lori jëf la yooyu yëpp ay anam la yoo xam ne ni ma nes na cee jokke ak bokk noonu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglee. bi ci des mooy ngeen di julli ci guddi gi te li ëpp ci nit ñi ngi nelaw loolu moom doy na ci sëkk li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne sunu borom subhanahu wa taala guddi gu jot du jëlal guddi gu jot day wàcc ba ci asamaan su sii nga xam ne moo nu gën a jege te di wax ne waaye waxtoo muy wàcc nag mooy as-sulusul axiiru min al-layl maanaam bu njël jotee boo xam ne li feek ñuy salaatu benn waxtu jàpp ñaari waxtu lay doon waxtu woowu la suñu borom di wàcc ba ci asamaan su jege sii di wax naan ana ku may woo ma wuyu ko ana ku may ñaan ma may ko ana ku may jéggulu ma jéggal ko. kon loolu doy na sëkk ci ne jóg guddi di naafila ak di def lu baax moom ci yi tax a tàbbi àjjana la bokk. kon koo xam ne muñ na ci mboolem coono yi nga xam ne dana ko jànkoonteel ci yii ñu wax nii ci diggante siiwal nuyoo beeg jokk bokk geeg joxe ñam weeg julli guddi yi koo xam ne yaa ngay muñ la nga cay dajeel ci ay coono kooku mooy ki nga xam ne day tabbi àjjana ànd ak jàmm day tabbi àjjana bila xisaabin wala iqab day tabbi àjjana te kenn du ko xisaab kenn du ko mbugal. yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal jàmm ci réew mi te def ko ci réew jullit yépp yàlla ñu yàlla barkeelal suñuy liggéey ak suñuy yëngatu yàlla ñu yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk amin. Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse.